Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ighfir li ma la ya'lamun wala tu'akhidhni bima yaqulun. maa ngi leen di nuyu yéen samay bokk ak taalibe yi lii nag day muxaddam ci arab mooy lu ñu jiital soog a tàmbali wax ji mooy nii ko sëñ Bay waxe sëñ bi moo da Awa Balla moo liggéey jumaa ji ba mu yegg bi mu yeggee sëñ Abdou Khoudous ñëw digle ñu defar ko ñu ñëpp ànd ci liggéey ba lépp lu ñu joxe ñu jox ko moom lañ ko daa jox ba liggéey ba yegg sëñ Cheikh Khady ñëw bi mu ñëwee yokk ko ba mu yaatu lool mel na war a mel ba jamono yàgg nag jamono bu yàggoo moom luñ defar day am lu ci yàqu ak loo xam ne lii lu ci sëkk la loola nag la sëñ Abbas ñëw moom it def ci la man lépp góor la ci lool ñëpp góor lañ ci taalibe bi yëpp góor lañ ci yëpp ciy góor léegi nag dafa aajo defaraat defar yoo xam ne yu réeréy lay doon moo tax ñu xamal taalibe yëpp bëgg ñu góorgóorlu ci defar ko ba mu mel na war a mel népp defar gi nag amul kii amul kaa ñëpp noo ci yem teg nañ ko ci loxol ab commission boo xam ne bii bind nañu ko defar nañ ko ba defar nañu plan bi léegi liggéey rek a des jox nañ ko teg nañ ko ci loxob sëñ Abdou Samad bi di dem sëñ Modou Abal nit la koo xam ne kii doy na ñëpp loolu tax ñu def ko te doy ñëpp jafe na waaye doy na ñëpp ni ma doyee ba teg ko ci loxoom ni la doyee ñëpp ba nag li ma bëgg nun ñëpp nu dem fee teg xeer wi ci ndigalal sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa murit yëpp ndax ñun ni ko sëñ Bay waxe daanaka rek wax na lépp léegi nag danoo am kilifa gi mooy sëñ Muntaxa murit moom benn bopp la mi ngi mel ni oto wala saxaar lu mën noon di doon boo dindee moteur ba rek jeex na moteur bi mooy sëñ Muntaxa lu mu dugal nu def ko lu mu tere nu bàyyi ko te boonu ko digal bon nag ñëpp lu waay man daal li ma am lépp danaa ko ci def du ma ci téye dara maa ngi ñaan ko xam ne ki yaakaar nga borom daaru li nga mën nga def ko ci nu def ko ba mel noo xam ne ni ku ñëw dana xam ne la sëñ Tuba waxoon ni borom daaru maay yow yaay man maay yow yaay man yow mi nga xam ne musunu teqale ko ba ngay gone ba bi nga doone mag musunu tàggali ko sëñ Bay dana ko mën a waxaat de ndax man mën naa ko fàtte wala ma Bamba ko yar yor ko ci waxtu chixéri te musa tàggoog moom li waxtil kibari Bamba ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam waaw loolu rek ci gàttal moom lañ leen bëgg a wax dem nag ñëpp ñaanit yàlla def bu yegg te mel na mu war a mel ci barki Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti